At manu ñew tiawan kenn mesul gis ñew bu mel non gorge alaji rawan ngom ñewum ci tiawan lu yem la ndax dama fekk noni serigne babakar yi wër rew mi yépp wax ni serigne babakar dafa négliger jakka mawdo ba alaji rawan na ngay dem pour yeddi ko setal lolu li gor gi dekk fukkelam duñu ko dekk serigne babakar si limu dekk fukkelam duñu ko dekk nok wër rew mi yépp bilena la jirawan nga jëm tiawon pour yeddi serigne babakar si wallahi bobbat ba accé ci nopp gor gui da fekk japp nañu bës bi ba nopi bës bu triste la yalla xam nako waye mu tok rek japp njamburam yoy bu dikke da fay jamburé wallahi ndaysan ba alla jirawan ñew dëkk bi yëpp fas del waaye ba ñu daje ba wari jël parole ñu daje ba wari jël parole góor gaa ngi yaru ba mel ni ndongo daara góor gi alla jirawan ñëw ak dara jaam tabarkalla képp ku ko gëm topp nga ko keroog nga xam daf la jox wér dugal la mox daf la jox ijaza ñi nekk bitim réew sax ñëw nañu tiawan ves del serigne babakar toog ci wetam serigne babakar daf ko mas di jàpp wey jur alaji rawan ngom ni ko xam nga lu ma indi serigne babakar ni ko dañu ko damay jofal si jur gi ndax yëg naa ne dem jege na te comme yaa ma digaloon ma sàmm ma jofal si jur gi ku ñu war a yeesal ñu yeesal la ku ñu war a jox ijaza ñu jox la ko man daal sama jaan wàcc na ñu ngoog ci sa loxo ñëpp yaa leen yilif isaan góor gi sëgg ba mu yàgg mu sigg ni ko noonu laa ko foogee woon de waaw noonu laa ko foogee woon de bokkul ak ni ko nit ñi foogee woon de waaw yàlla xam na ko bi fi shérif bi ñëwee fa mu nekk ñu jaarati fa seen sëriñu sëriñ ñëw na bët réew mi di bëgg a toj ñu naan ñaw di seen sëriñu sëriñ ñëw na de ñaw di mu dégg ko mun ko mun mënu ko mu ni ma téléphoné la Alhaji Ousmane Kane ca Kaolack ni ko na wax shérif bi na ko fi ajjuma fekk ca ajjuma jërëg shérif bi ñëw adduna yépp fekk na serigne Babacar wooleen kenn desul ci Sénégal ñëpp daje si fi waawaaw mu ni ko dama bëgg wax dara te bu ma ko waxee te fekkewuloo ko mu yàq ndax dama dégg ni nit ñaa ngi wër réew mi ni di wax sama njaboot yi naan leen seen sëriñu sëriñ ñëw na ma bëgg wax ci kanamu mbooloo mi yépp ni doo sama sëriñ waaw yaay sëtu cheikh nag sama gan nga waaye xam nga kuy sama sëriñ ma ni ko ah ma ni ko ki tëdd fii Seydou El Hadj Malick mooy sama sëriñ mu ni ko nangu nga ko wala nanguwuloo ko mu ni ko nangu naa ko mu ni ko sa maam bu ñëwoon ci dëkk bi ku muy dalal mu ni ko yow cheikh mu ni ko maamu cheikh bu ñëwoon ku muy dalal mu ni ko yow mu ni ko lool rek laa bëgg yàqkat yi dégg ko kon nag na ñëpp dem seen yoon ñëme woon la ma amee woon la keroog ba mu wooye muqaddam yi kenn desul ku nekk mantu ba nga rafet la sol nga ko ñëpp rang
mané lima len di doyo moy bu ngeen rangé nonu ma taxaw man fi mak Hadj Malick da len for ben par ben ba ngeen jeex pour won len ni konté wuma ci yeen ci ki rek la konté waaw la wi ken musu ko dekk ñepp dañu jaxlé kéro ñu mujju ni ko faf ñu yessel ben yoon mu ni tay du bisu yessle gantal ko bil kulli yati ni tay du bisu yessle ndaysan manto yeb daldi rot nak ci suuf ko ne jaxle na kenn ko ne xam nga sa kilifa lolu moy li ci ne ba taxna yi xew tay mbalit la rek ko natte ci ya daan xew di nga xamni mbalit la rek Sidil Hadj Malick radiyallahu